asalaamaaleykum mbooloo mi gaay man damay ñibbi de asalaamaaleykum ba jàmm ngeenam ba kontaan ngeen ah macha allah man de sama xol fees na xam nga lu tax sama xol fees ah man de tey lii mooy sama bés mu nekk bésu coalition Yewwi Askan Wi ah ñu xam ne kat ñu ngi dugg ci jamonoy seddaay est-ce que am na ku ñu fi jox 1000 francs pour nga ñëw est-ce que am na ku ñu fi jox 2000 pour nga ñëw est-ce que am na ku ñu fi jëndal piis pour nga ñëw looloo tax nag ma kontaan ci yéen parce que vous êtes des femmes et des hommes de valeur yéen ku leen am même bu dëngoon sax dina fa jaaree jub ndaxte marque d'estime et de considération moom ngeen def macha allah ñu kontaan bu baax a baax seen taxawaay mais aussi tamit ñu kontaan bu baax a baax ci taxawaayu coalition Yewwi Askan Wi de manière générale ndax bu ngeen xoolee délégation bii nii am yaakaar naa ne mbaaw sax dañ ko xaw a beral loxo tuuti ndax bu ñu organiser suñu meeting d'investiture ñu gis fii ku mel ni le président Ousmane Sonko yaakaar naa ne xel dal na ñu gis fii ku mel ni le coordonnateur de la coalition Yewwi Askan Wi en l'occurrence Cheikh Aliou Bey yaakaar naa ne xel war na mën a dal ñu gis fii le candidat de la ville de Pikine maanaam ki nga xamante ne nii moom moo nar a yilif toutes les 12 communes de la ville de Pikine muy Magay xel war naa mën a dal ñu gis le coordonnateur de la coalition Yewwi Askan Wi à Mbao muy suñu frère suñu doyen Ndiaga Diop mu ngi nii taxaw yaakaar naa ne xel war naa mën a dalati encore ñuy ñëw di def nag meeting d'investiture Kër Mbaye Fall ah ñëw fekk fi borom Kër Mbaye Fall anamu sax suñu doyen Aziz mu ngi nii xel dal na wala xel dalul mu teewal fi waa PUR nekk ku am taxawaay nekk ku am pas-pas ñu am aussi à ses côtés le représentant de Bës du Ñakk muy Pape Mamadou Gueye nekk tamit ku am taxawaay fii nii ci commune de Mbao à ses côtés aussi tamit ñu am suñu frère xamante ne ni bu lii yëpp yembee daanaka organisation bi ci loxoom la jaar mu nekk tamit le coordonnateur départemental et communal de PRP le parti de Déthié Fall muy Abdourahmane Sall mu nekk ku am taxawaay mais sant bi kese moo ko yàq Sall moom ñun bëgguñu ko fi dégg bàyyi ma ne Abdourahmane rek waaw buñ fa jógee aussi tamit ñu présenté suñu frère le coordonnateur Cheikh Sall ànd ak Ablaye Seck ñuy teewal parti AG jot na bu maître Moussa Diop ñu bokk tamit ci coalition bi buñ fa jógee tamit ñuy présenté suñu doyen nekk MRDS muy Mamadou Pouy ak madame Gaye docteur Badiane ñu teewal fi parti MRDS mu doon ñu am taxawaay ah je pense que ba fàttewuma kenn ñu am tamit suñu tête de liste proportionnelle mu ngi nii na ñëw ci kanam ngeen xàmmee ko Amaneex Seck nekk mooy tête de liste proportionnelle dañ koy faral di ko tooñ sax ñu ne ko ñun bu ñu liggéeyee benn yow da ngaa war a liggéey fukk ndax yow boo tëddee nelaw sa kër da ngay nekk conseiller kon boog sas baa ngi noonu ñuy tamit kontaan bu baax a baax ci taxawaayu Cheikh Mouhamadou Mbaye ndax doyen nangul nañ la yaay borom Kër Mbaye Fall mais am nañ ci wàllu ñun waa Pastef tamit saa waay tamit moo jël wàllu benn pàcc Kër Mbaye Fall yow nga jël beneen pàcc Kër Mbaye Fall buñ ko boolee nag waaw texte sa jarbaat la nag kon boog nag yaakaar naa ne wax yi matale na
lenn kese laay wax avant may tàmbale samay kàddu mooy que ne dañ ñoo sas bu rëy bu ñu amee bés bu toll nii képp kuy kilifa ci parti politique coalition Yewwi Askan Wi nga bàyyi li nga doon def yëpp pour fekkee meeting d'investiture bu mbaaw bu coalition Yewwi Askan Wi bu Pape Ousseynou Pouye loolu sas la man de rus naa le 23 jot le 23 rus naa mu jot waxuma la ma gagné de mais ñu ne la coalition Yewwi Askan Wi avec Pape Pouye ëppale na 1000 voix kii nekk ci ginnaaw man loolu rus naa ko loolu rus naa ko ma leen di xamal leen ñun duñu dugg ci combat bu xamante ne nii duñ ko gagné combat bu xamante ne nii duñ ko gagné duñ ci dugg mukk te yéen loolu yéen xam ngeen ko wala xamoo leen ko ñun xamuñu daanu de daanu rek lañ xam daan rek lañ xam et j'ai l'habitude de dire ma ne tey jii le fait que la coalition Yewwi Askan Wi am ndam ci biir Mbao ce n'est que la première étape si li nga xamante ne nii mooy suñu démarche politique ndax xam ngeen ne dëkk bi dafa metti saax bi Abdourahmane di wax ak man xaw naa ko kaata tuuti parce que dama nekk est-ce que jaaraloo ma wax ministre de l'environnement effectivement il y a beaucoup de questions à se poser sur Mbao et j'ai l'habitude de le dire ma ne Mbao fait partie des communes les plus anciennes au Sénégal bu ñu demee ba ne Mbao moo mag Yoff kon ngeen war a xam ne Mbao commune bu yàgg la depuis 1444 su ma juumulee la commune de Mbao existe le village de Mbao existe depuis 1996 la ñu commencé di dem élection ñu am un premier maire un deuxième maire un troisième et un autre du ma ne sax un quatrième est-ce que gis ngeen seen bopp ci gestion maire boobu est-ce que yéen a ngi gis seen bopp ci doxalin équipe municipale bi nekk fii nii ci biir Mbao une commune elle doit être bien gérée j'ai l'habitude de le dire ma ne ñun on fait partie des rares communes disposant de 3 ressources est-ce que xam ngeen yenn ressources la ñu am yan ressources la Mbao am oui leen ma am nañ la forêt classée ñaati hectares la ñu am on a 700 hectares ñaati kilomètres de côte la ñu am on a 7 kilomètres de côte ñaati marigots la ñu am avec toutes ces potentialités comment pouvez-vous expliquer que Mbao booba léegi mënagul gis boppam ci doxalin bi nga xamante ne nii moom la suñu autorités yi di am ay cuuna ñoo fi nekk démb am na ku ma dégg mu naan am na ñu xamante ne nii jànguñu politique dugguñu ci école politique xamuñu politique ils sont venus de nulle part ah maanaam ñun de suñu xamoon politique toj fi suñu xamoon politique dañ fiy toj et j'ai l'habitude de le dire sama kàddu bi ngeen ni gën a dégg ban kàddu la politique du métier ak lan encore ban kàddu ngeen di gën a dégg soxlawuñu dara ci askanu Mbao ak ban kàddu damay voilà exactement damay faral di wax ne ñun on n'est pas des politiciens professionnels mais nous sommes des professionnels qui font de la politique te loolu on l'assume pleinement yàlla dafa def nag du ma ne sax malgré notre jeune âge dama naan avec notre jeune âge parce que su ma indee malgré c'est une contradiction damay faral di wax ma ne leen man bi waxtu jàng jotee damaa dem jàngi ma dal école bu ñuy wax cathédrale ma def fa 7 ans ba am may am entrée en 6e le CEM de Mbao man maay première génération bi ko tijj bi nekk fii nii ci kër Mbaye Fall ñu jógee fa ñu dem jàngi Amakumba Seck nekk ci extension bi bi ñu fa jógee ñu dem fi ñuy wax université Gaston Berger malgré que nag ñu laa woon mais bokkoon naa ci ñu sélectionné woon ñu dem jàngi ci université Gaston Berger bi ñu fa demee nag ñu am une licence en anglais ñu def fa ñetti at jóge fa defe ji lu ñuy wax droit économie et gestion maanaam droit mooy lan mooy yoon économie mooy lan mooy koom-koom gestion mooy lan mooy doxalin
ma am spécialité encore en management portuaire et maritime ñu jógewaat fa encore ma nekk le président de Sénégal Supply Chain mu nekk benn association bu xamante ne nii dafay dajale képp kuy acteur logistique ci Sénégal xam ngeen ne loolu dafi caaxaan ñu jóge fa encore ma ne leen à l'âge de 26 ans am naa poste de direction bi may am 29 ans ma nekk directeur général d'une multinationale donc man namuma dara ci alalu politique. Ils sont 5000 dans cette commune des ressources vives de cette commune nga ne doo leen jàppale man pour man loolu rek c'est faillir à sa mission moo tax ñun bu ñu soree suñu daal ñu dem Ziguinchor bi ñu fa demee ñu ne amuñu lu ñu fay location ñu yëkkati suñu poche fay ko ñu dem ba Saint-Louis ñu ne amuñu mat la ñu yëkkati suñu poche jàppale leen ñu dem ba Bambey ñu def seen activité amul benn autorité ba fa teg tànkaam ñu dem jàppale leen ñu fekk fii waa Dakar seen jafe-jafe jàppale leen te pourtant on n'est pas maire on a un maire qui est là waroon taxawu étudiants yi te jàppalewu leen ngeen foog ne loolu yoon la bu ngeen ko laajee tey jii mu ne l'éducation supérieure n'est pas une compétence transférée te pourtant sabar c'est une compétence transférée parce que chaque jour ñu ngi tëgg di feccax di way au-delà du fait que ñu jàppale tey ces étudiants là on est allé vers des écoles de formation yu nekk fii nii au niveau de Dakar ñu négocier ak écoles yi ba ñu am ay bourses d'études ñu jël lu mat 1000 bourses d'études jagleel ko aux étudiants de la commune de Mbao te loolu ñu ngi koy def te pourtant on n'est pas maire amuñu poste politique amuñu dara mais ku am budget 1 milliard wala 1 milliard lu teg yaakaar ngeen ne loolu noonu c'est difficile à gérer mbooloo mi yàlla laay waxal de ku am budget 1 milliard jàppale étudiants est-ce que c'est un problème donc mën nañu wax ne ki fi nekk dafa laaj te il faut oser le dire ñaati école élémentaire publique ñoo am ci commune bi on a 12 écoles publiques yu am ci commune bi ci 12 écoles yi nga xamante ni ñoo fi am yan école ñoo fi jag doo xam ngeen Mawasu Seck nu mu mel Mawasu Seck nekk benn monument pour le village de Mbao mais ñu gis à quel point il est délaissé nga jël école Babacar Cissé ce sont des associations ñuy ñëw di ko bale di ko defar di fa defar ay toilettes pendant que l'autorité municipale il est là boo demee école Mour Seck ce sont des bénévoles ñoom ñoo fa dem defaraat école yi ba mu jag wut ay table ba may leen bu ngeen ñëwee école bii nii école Kër Mbaye Fall bii nekk fii ba muy inondé ñun ñoo fa dem yóbbu suñu moto pompe fii de ndox mi pendant ce temps où est l'autorité municipale école Kër Mbaye Fall bii nekk fii nii si Talikawa par l'intermédiaire de Moustapha Ndiaye ñoo fa defar ñetti salle tabax fa néegu gardien defar fa canalisation où est l'autorité municipale il est inexistant ñu dem école Médina Mbao Gare 2 muy école bu xamante ne nii pendant 5 ans daf doon taa pendant 5 ans école bi di taa ñun ñu jël suñuy propre moyen ci xaalis bu ñu liggéey ñun ñëpp waa coalition Yewwi Askan Wi boole suñuy doole yóbbu fa lu mat 10 camions gravats yóbbu fa tractopelle teg si nag simmeeku bokkaax ñoom liggéey bi ñu liggéey ko ba récupérer une cour xam nga lan moo xew après travail de récupération on a des politiciens yoo xamante ne ni en réalité ce qu'ils savent le mieux faire mooy la tricherie le ministère de l'environnement nee leen benn le ministère de l'éducation le ministère de l'assainissement ñoom ñoo boole seeni doole xam nga am nañ doole ñu ànd seen gàngoor dem ba ci école bi wàcc fa benn camion suuf defar fa benn rond-point comme ni ko waa Tol Diaz di waxee biñ ko fa defee ba léegi ñu def benn maquette biñ defee seen maquette bi nag yaakaar naa ne dañu foog ne seen liggéey àgg na donc ce que 3 ministères n'ont pas su faire
Ces 3 ministères ont engagé ces travaux parce que il y a Pape Ousseynou Pouye, il y a la coalition Yewwi Askan Wi buy def ay action foofu noonu. Ce qu'ils n'ont pas su faire, nous on a su le faire. École bi nu mu mel ñun ñoo ko def et on l'a fait avec nos propres moyens. moo tax ma ne ñun alalu politique soxlawuñu ko. ñun dañuy def pour que waa Mbao mën a gis seen bopp ci commune de Mbao. Quand on a un ministre nag bu xamante ne nii man des fois sax damay éviter di wax ci moom parce que dañuy faral di wax ne kéwal du tëb kéwal bi de daanaka dafa échoué exactement wax ji moom leer na moo tax man duma sax bëgg di wax ci moom parce que am na yu xamante ne nii man pour man naxaate weesu ko. Quand on est directeur de l'ARTP xam ngeen ARTP ñaata lañu doon fay ko autant dégg naa ñu doon 14 dégg naa ñu naan 20 mais bu néewee ba néew 5 millions di nga ko am nga dem nga nekk ministre salaire ministre moom yaakaar naa ne ku mel ni Mary Teuw Niane wax nañu ko c'est 3 millions 300 su ma juumulee mayoo ñu sa salaire bi ngay am salaire u 5 millions mayoo ñu ko bi ngay am salaire u 3 millions mayoo ñu ko maire Mbao ñu ngay am salaire u 500 000 nga ne dang ñu koy may xam nga loolu mooy yàpp askan wi gis nga nag fii Mbao la commune de Mbao ne servira pas d'ascension sociale à des politiciens véreux qui sont mus que par leurs intérêts loolu du fi am. La commune de Mbao ne sera jamais une passerelle pour quiconque pour que muy satisfaire ay besoins am loolu duñ ko nangu. bu ñu ñëwee ci forêt nga nekk environnement nga war a préserver forêt mais dugg leen ci forêt classée de Mbao da ngeen di jommi. On a creusé des bassins de rétention dans la forêt te su ma leen waxee leen est-ce que di ngeen ko gëm su ma leen waxee leen di ngeen ko gëm la forêt de Mbao est inondée. garab yaa ngay dee. La forêt de Mbao elle est inondée. Les arbres sont en train de mourir. Pendant ce temps-là, on a un ministre, un soi-disant ministre de l'environnement qui est ici dans cette commune. Comme loolu dayu ko nee na dafa bëgg faaxaat àll bi def fi ay sëg ñun de taxawoon nañ fii nii ñu ne bu nekkee ay sëg de xanaa ñun lañ fii njëkk suul ndaxte bu dee fit bi am nañ ko bu dee taxawaay bi am nañ ko bu dee bëgg dëkk bi tamit kenn gënuñu koo bëgg parce que cette forêt classée de Mbao là elle doit être protégée xam ngeen lu tax parce que Mbao c'est une ville qui est très polluée tey pourquoi ngeen di dégg ñu ne baie de Hann dafa polluer il y a un projet de dépollution de la baie de Hann ñu ne fan lañ koy indi Mbao lañ koy indi Petit Mbao. On n'a rien contre le département de Kër Massar mais ñëpp xam nañ ne inondation yi Kër Mbaye Fall fii la gën a méttee Kër Massar am ndox ñu ne nañ ko indi Mbao Mbao mooy seen dépotoir waaw kay. Sans compter on a les ICS qui polluent comme pas possible la commune de Mbao aujourd'hui tey bu ngeen demee Mbao Pël ñi dëkk Petit Mbao xam nañ li may wax bu ngeen demee Mbao Pël les enfants bu ñu nekkee seen salle de classe ci kanam la ñuy obligé toog parce qu'ils ont des problèmes de vision les femmes yi nga xamante ne dañuy won lor dañuy am problème pour seen grossesse dem à terme wala des fois seen doomi juddu avec des malformations et ça se passe ici à Mbao. Les gens ont des problèmes de poumons, ay asthme, ay problèmes de bronchite et ça se passe ici à Petit Mbao. li ngeen mën a seetlu mooy que ne yoruma feuille di lire yoruma téléphone di lire la commune de Mbao amul fu ñu tegul suñu tànk moo tax bu ñu gisee tamit ku am ay tànkam rek am ay tàntam di tànt ci Mbao ne day def consultation di lambar ci Mbao ne da ngay def consultation loolu la waykat bi doon wax lës diwaan ji mu ne mooy ñi lay rey ba pare ñëw jaale la c'est ce qui est en train d'arriver à certains leaders te ñun loolu duñ ko nangu donc il est temps que ñun ñëpp ñu taxaw pour lan
pour l'unité de Mbao xam nga tax ma jiitee ci unité Mbao dafa yàgg nekk une commune boo xamante ne ni dafa fracturé des gens vont habiter à Mbao vont dire que waa Kër Mbaye Fall du ñu jiite des gens vont habiter à Kër Mbaye Fall et dire que waa Petit Mbao du ñu jiite des gens vont habiter à Petit Mbao et dire waa Zac Mbao du ñu jiite et des gens vont habiter à Zac Mbao et dire que waa Kër Mbaye Fall du ñu jiite ñu ne loolu dakk na tey bu ñuy tegeti nit fii nii ci bopp municipalité bi on va choisir la personne la plus apte la plus compétente la plus sérieuse la personne bi nga xamante ne ni am na ay valeur bëgg na Mbao ñu tekk fii nii suñu municipalité et cette personne c'est pas Ousseynou Pouye du kenn ku dul moom te li may wax ci unité bi encore une fois nañu jàppante ñu nekk benn ndaxte ñun loolu mooy seral suñu xol et ça c'est au cœur de notre engagement may dalal seen xel ñun suñu programme politique pare nañ ko bu yàgg mais dafa am ñu xamante ne ni dañuy rey temps ci dëkk bi di xaar waa Yewwi Askan Wi génn ñu recopier ñu toppandoor mais duñu gaaw a recopier mais dinañ leen ci ñamal tuuti rek comme ça au moins on va comme ni ñu koy waxee sax mettre l'eau à la bouche ma ne unité bi li ci neex mooy on a vu la communauté lébu bi nga xamante ne ni ils nous ont gratifié d'un très bon ndaw rapide ñu kontaan ci trop on a vu la communauté Joola ak seen taxawaay jóge ba Ruydis jóge ba jéggi péage jóge ba Tol Diaz et une communauté très bien représentée te tey jii wan nañ ñu que ne Mbao dafa nekk dëkk bu am diversité nag doole la aujourd'hui dama koy faral di wax ki nga xamante ne ni dafa génn ci poche am jënd terrain xool dëkk yëpp tëb Dakar tëb Thiaroye tëb Sicap Mbao ñëw ba Mbao dëkk fi kooku mënuñu ko fay donc kooku noonu bu ñuy wax sax ne dañuy wax ne moom moo ëpp mérite ndax ñun on a eu la chance de naître à Mbao on n'a pas choisi de naître à Mbao mais am na ñu xamante ne ni ils ont choisi d'habiter à Mbao te ñooñu noonu ce sont des personnes qui font partie intégrante de la structure sociale de Mbao donc dañ leen di delloo njukkal bu baax a baax donc cette unité là c'est au cœur de notre programme et au-delà de ça on va lutter contre l'inéquité sociale et territoriale bu ñu ne inéquité sociale nag ak inéquité territoriale xam nga mooy lan maanaam ku am jàppale ku amul mais aussi tamit en termes de territoire qu'on ne centralise pas toutes les infrastructures sur une partie de la commune dafay am solo tey jii bu ñuy def suñu programme de développement communal qu'on puisse prendre en considération les problématiques de Kër Mbaye Fall ñëpp xam nañ ne fii nii c'est une zone très enclavée accessibilité bi métti na pont yi pour suñu yaay c'est un problème pour ñu yéeg ko il y a le problème de l'insécurité il y a le problème de l'éclairage public mais dëkk yow ku mënul éclairer dëkk boo ko mënul éclairer en tant que municipal est-ce qu'on peut s'attendre tey jii à ce que ngay def quelque chose d'autre quand une mairie est inondée est-ce que mën ngeen yaakaar ne ñi nekk ci mairie bi di jàppale ñi inondé fii nii donc ces problèmes-là tey jii il faut qu'on le prenne à bras le corps am na ay problèmes yu xamante ne nag c'est du ressort de la municipalité dafay dépendre ci domaine de compétence yi mais am na problème yu xamante ne ni ça dépend de l'État et nous on va exiger à ce que l'État prenne ses responsabilités parce que bi ñu fi waree def terre on a fracturé Kër Mbaye Fall xaaj ko en deux parties bu ñu waree def autoroute à péage on a fait une autre fracture à Kër Mbaye Fall xaajaat ko en deux autres parties tey on a une population de jéggi péage jëm assurance boo xamante ne ni jàppee ñu sax seen bopp comme habitant dans la commune de Mbao te ñu ne loolu noonu on doit le faire cesser tey képp ku xamante ne nii dafa bokk ci biir commune de Mbao on doit faire de telle sorte nga sentir sa bopp ci commune bi ni ñu koy doxalee et que toutes les infrastructures qui doivent être mises sur pied ñoom ñu mën ci gis seen bopp loolu mooy tey jii li nga xamante ni la coalition Yewwi Askan Bi indi na ko pour la commune de Mbao bu ñu jógee ci loolu ñu ne dafay am solo aussi tamit que femmes yi jeunes yi ñu mën leen jàppale
nan la ñuy def ba jàppale leen mooy il nous faut un tissu économique fort. Mbao amul ay tailleur, Mbao amul ay artisan, Mbao amul ay femmes transformatrices de produits halieutiques. ñoo ngi nii toog muy ñu am taxawaay te di liggéey bu baax a baax ci culture bi. Mbao amul ay dawalkatu oto. Mbao est-ce que am na association boo xamante ne nii dafay toppatoo lépp lu jëm ci napp gi. am nañ association clando. Donc ñun ce qu'il nous faut c'est créer un tissu économique fort, avoir un patronat, encadrer les entreprises yi nga xamante ne ni dañoo nekk fii nii de telle sorte qu'ils deviennent des entreprises économiques performantes. loolu mooy tey jii suñu gis-gis ci commune de Mbao. tey ñëpp xam nañ ne dans cette commune de Mbao on a lu ñuy wax des femmes yu xamante ne ni ñu ngi ci forêt bi représentées par suñu yaay Binta Wan ak Maymouna Dieng ñu jotoon ñëw suñu journée de réflexion bi. Mais vous pouvez même pas imaginer mënu leen xalaat en termes de potentialité lan moo nekk ci biir forêt bi te ñu war ko mën a exploiter te pour ñu mën ko exploiter il faut que les gens soient formés, il faut que ñu fa nekk di bay seen waar ñu mën leen a jàppale de telle sorte que ñu nekk dans les conditions qu'il faut pour mën a au moins yaatal seen activité ba waa Mbao gis ci seen bopp. Donc suñu mbëbët ci Mbao yaakaar naa ne bëri na yaatu na te am na solo. ma ne nag du ma tëj feex dugguma ci secteur u santé ak ci secteur u sport. xamal tax ma ne santé ak sport tey jii sport yaakaar naa ne joxuñu ko gëdd bii war te vous les jeunes qui sont là xam ngeen ne Mbao dafa yàgg am ay talent mais lan moo tax talent yooyu noonu demuñu ah? Pourquoi on a des talents à Mbao et des talents qui parviennent pas à émerger? C'est parce que amuñu accompagnement. Ñun bu ñu ñëwee on va travailler avec le modèle de Mbao. Non seulement on va augmenter leurs subventions, mais on va créer benn école de football bu xamante ne nii dina permettre ñu encadrer ces jeunes qui sont là. Parce que bu ngeen xoolee dans la délégation ils sont assez nombreux ñu xamante ne ni saa bu ñu xëyee ñu ngi ci terrain yi ñu ngi football nawetaan ñu ngi football championnat. am na ñu xamante ne dañuy génn la commune de Mbao pour aller exercer ailleurs nit ñi soxla leen. Donc ces talents là on va les récupérer au niveau de Mbao et ce qu'on veut c'est avoir des Sadio Mané, avoir tey des Kalidou Koulibaly ñu xamante ne ni tey ils vont redorer le blason de la commune de Mbao. Donc à cette jeunesse là on vous dit que nous on sera derrière vous ndax xam nañ ne yéen vous êtes derrière nous tey journée bi sonn ñu c'est parce que yéen a ci taxaw ndax xam ngeen ne ñun yéen lañ fi nekkal. Donc dafay am solo ngeen nekk tamit au cœur de notre programme te incha allahu rabbi yaakaar naa ne du ngeen ci mer. may wax nag ne le domaine de la santé nag daanaka fa lay tëjee mais bokk na ci domaine yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ëpp solo parce que boo lekkee ba suur nga naan ba mànd nga am foo tëdd mais quand tu n'es pas capable d'assurer tey jii sa santé nga feebar faju yaakaar naa ne amoo dara. On a fait le tour des postes de santé mais nga dem ci poste de santé nga gis ndoxu foosi di génn nga dem ci poste de santé nga gis yooyu di naaw comme pas possible nga dem ci poste de santé ñu ne la fii nii dañ koo loué ci kaw dañ faa dëkk ci suuf mooy poste de santé bi te am na au niveau de jéggi péage. Est-ce que vous pensez que ça c'est normal? Et tey ñu ne Mbao mérité tout sax ay poste de santé mais on doit avoir un centre de santé, on doit avoir des spécialistes qui doivent pouvoir venir à Mbao, qui doivent pouvoir aider cette population là ba tey képp ku ci am jafe-jafe ñu war mën a gis seen bopp ci système sanitaire bi nga xamante ne nii am nañ ko. ma leen di wax nag ne ñun waa coalition Yewwi Askan Wi dañu pare ba noppi. L'une des premières mesures qu'on va prendre mooy un tout nouveau concept te boobu mooy bi mujj bi may leen di ñamal ci daanaka programme bi muy la mairie chez vous. ku bëgg extrait ñaati fan lay def? daw ba dee ku bëgg
certificat de résidence ñaati fan lay def. ndaw ba dee. ñun ñu ne buñ ñëwee nit dina toog si biir saalam teg la ay tànkam teg gazam di attaaye jël téléphone am extrait de naissance am. le concept nag xam nga mooy lan. mooy la mairie chez vous. La mairie chez vous. La mairie chez vous. La mairie chez vous. yaakaar naa ne nag su ma fi jógee dañuy dem fi ñuy defee copyright fi ñuy utee licence BSDA la wala Fanati la SODAV foog ñu dem SODAV dañuy dem SODAV ñu protéger suñu point boobu noonu parce que wax naa leen ñi fi nekk nii moom ñu ngi ñuy déglu ñu ngi ñuy seetaan jamono jii nii mais dinañ dem SODAV suñu noppee ñu protéger suñu point boobu noonu ndax ñi fi nekk amuñu xam-xam ma leen di wax nag ne ñun dañ pare ba noppi xam nga lan laa leen fàtte wax sama parcours bu dee États-Unis dem naa fa bu dee Panama dem naa fa bu dee Vietnam dem naa fa bu dee Dubaï dem naa fa bu dee France dem naa fa le maire multinational bu dee Pays-Bas dem naa fa bu dee Belgique teg naa fa sama tànk un maire bu international dee Tunisie pareeguma de bu dee Tunisie teg naa fa sama tànk bu dee Mali dem naa fa bu dee Guinée dem naa fa bu dee Gambie dem naa fa bu dee Mauritanie dem naa fa non yéen vous êtes chanceux nag yéen vous avez un maire très réseauté xam nga li tax ma wax leen loolu mooy que ne ñun bu ñu jëlee maire bi on a déjà des partenaires prêts à nous accompagner. gis ngeen ñun dañu weesu jamono ju xamante ne nii dañuy ñëw wax les domaines de compétence 9 lañu nañu tënku ci domaine de compétence ñun de formé ñu noonu xam nga nan la ñu formé loolu la anglais di wax think out of the box. yes muy lan xam nga lan mooy think out of the box maanaam suñu politiciens yi dañu nekk ci carton ñun dañu génn leen carton bi carton yi mooy domaine de compétence ñun dañuy bàyyi domaine de compétence parce que loolu mooy la chose la plus normale qu'un maire doit pouvoir faire ñun on va sortir de ce carcan là ñu wan leen lu ngeen masul a gis suñu programme bu génnee di ngeen gis programme bu ngeen masut a gis suñu yàlla tegee ci biir maire bi fii nii di ngeen gis une équipe dirigeante bu ngeen masut a gis parce que ñun on a nos partenaires dañuy xaar juste le 23 jot ñu dem stade de Mbao le 24 ndax xam naa ne duñu xaj fenn ci Mbao ñu feete suñu victoire rek jublu ci liggéey bi donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu